mbokk yi ñoo ngi leen di nuyoo fi ñu leen daan nuyoo rek ci ànd taxaw ñi Wéradi TV ci kaa yu mel ni yéen leen daan nuyoo mu mel ni fii ñu taxaw xàmmee ngeen ko muy Mbàkke Xewar ñu ñëwoon fi am suñu benn yaay booy buñ fi seet si woon ngir moomoon tawatu wéradi xel ñu ñëwoon ngir bëgg koo dimbali lancé woon message ci réseaux sociaux yi ngir ku ko mën a jàppale bañ mën ko hospitaliser yàlla def na tey am na lu mu ci jot a am ba tax ñu ñëw fi pour bëgg koo yóbbu Dakar bu doon 15 jours sax wala 1 mois mu def ko fa di tàllal loxo nag encore jaam ñi ndax bëgg nañ bala moo génne hôpital mu wér te la ko fay téye xaalis la te li fi jot a nekk xam naa ne bu matee ci weer wala ay 15 jours ci lay yem waaye nag comme moom moo tax loolu ñëw fii dañuy ñëw jël ko ngir ànd ak moom Dakar ngir jéem a def li ñu waxoon faj ko di ñaan yàlla ñëpp ñaanal ñu. gisee Baye Assou waxee ko noonu ñun ñooy ñi nga xamante ni malade mental yi ñooy suñuy mbokk ndax boole nañ leen ci suñu bopp moo tax seen lépp tey ñun la war te ñun suñu lépp tey yéen la war kon jàpp leen ci te yàlla tax ni ngeen dimbalee ki nga xamante ni mooy Xaasimu Kan ba mu delloowaat ak sago ngeen dimbalee ko ki nga xamante ni mooy Yaasala Diop ba mu nekk tey sous traitement ñu koy taxawu taxawaay bu am solo ni ngeen dimbalee ki nga xamante ni moom mooy Mari Sarr noonu la ñuy sàkkoo ci yéen ngeen dimbalee ko sunu yaay ji te yàlla tax juróom-ñaari fan sëriñ bi ànd ak moom delloo ko melokaan bi mu am feebaru xel mu metti lool kenn ku nekk ci yéen seet leen ko ci seen bopp loolee tax association taxawu ñu Wéradi duggoon ci réseaux sociaux yi tàllaloon loxo li ko waral mooy yéen a ci jàpp te xam ngeen ni loolu rek doyul yàlla nag xeebul yéemul ñu war koo dimbali sang ko ba mu set solal ko ay yëre yu set yóbbu ko ci fi nga xamante ni mooy ñaaxaar ci sëriñ ba fa nekk sëñ Maas am nañ ci moom yaakaar yàlla nañu ci yàlla defal tawfiix ñetti dërëm ci la koy faj waaye duñ ca yem dañ koy booleeg li nga xamante ni mooy fajum hôpital bi moo tax bu nu jógee ca Maas nag ca la ñuy utali Dakar fekk fa major yu am solo ya ki nga xamante ni mooy major Ben Masek docteur Cécy wax dëgg yàlla ak mboolem médecin boo xamante ni mi ngi nekk foofu ci hôpital Thiaroye di beral cant ak ngërëm ki nga xamante ni moom moo di docteur Tine nekk ca division de la santé mentale di ñu jàppale léeg-léeg bu am solo lool di jaajëfal képp kuy yëngu ci santé mentale ñu ngi leen di woo ci def te yàlla tax kër gi bëgg nañ koo defar ñetti néeg la bariwul xam naa ni bu ngeen ci jàppee rek mën nañ koo def sax ñeenti néeg bëgg nañ nii muy génnee ci néegam bii doy waar bii bëgg nañ buñ koy delloo siwaat mu duggaat ci beneen néeg boo xamante ni jógewu foon na ngi ne ci ñëpp jàpp am na taxawu ñu Wéradi di leen woo ci 77 190 77 67
yàlla may leen fa mu gudd wërsëg bu baax nit ki lu mu mënut nga mënal ko yàlla rek moo am seen a fay maa ngi ñaan ci yàlla sëñ bu baax yàlla ñu yàlla fay jërëjëf lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jàpp ba yegg si association taxawu ñu wéradi diggoon nañ leen ni dinañ dem tàllal loxo jaami yàlla yi saa buñ ñu joxee loo xamante ni mën nañ koo faj daañu ñëw indil leen ko fii indi nañ ko fi nag waaye des na lan mooy li nga xamante ni tey moom ngay waxaat ci jaami yàlla yi nga xamante ni ñoo ci doon jàpp boobu ba léegi ngir ñu gën a dolli seen doole ngir sunu yaay yi delloo ak sagoom. xanaa sàkku ndimbal rek la ma ko waxoon rek dimbali ma rek ba mu gën a jàmm ak defal ma ndeysaan defaral la néegam bi. waaw rek laay ñaan. waaw daal laay ñaan ci yàlla. baax na jërëjëf kon daal sant nga yàlla bi mu yegsee. jërëjëf baax na sant naa